Mi endoon na téléspectateur Sen Gallo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne comme niñ leen ko diggé woon rek ci li nga xamante ne moom mooy seen 3e numéro nawet ak fas waaye tey bu ñu wax nawet ak fas mooy dugg ci li nga xamante ne mooy ñi liggéey fas yi ñi nekk ak fas yi waaye dugg ci li nga xamante ne moom mooy écrit yi fekk si propriétaires yi chef d'écrit jockey entraîneur yi waxtaan ak ñoom ci actuellement li nga xamante ne noonu liggéey bi demee ci écrit yi. Waaye tey ñu ñëw ci écrit boo xam te ne écrit bu mag la mën nañ ko bañ a présenté sax ndax boo nee écrit réew ni professeur Sahid Thiam rek ku ne dina xam ne écrit bu mag la ndax seen jaloore ñu xam ne actuellement mooy écrit bi nga xamante ne mooy écrit bi gën a mag fii nga xamante ne mooy Sénégal ndax moo ëpp li mu raw ay première waaye moo ëpp li mu raw tamit Grand Prix chef de l'état waaye nekk na écrit boo xamante ne mën ngaa jàpp ne tamit bokk na ci écrit yi nga xamante ne ñoo ëpp ay fas ci li nga xamante ne moom mooy Sénégal nekk écrit boo xamante ne tamit bu am vécu la ndax mën nañ jàpp ne moo ngi tàmbale à peu près 1978 79 80 jàpp 81 kon tey ji écrit la boo xamante ne écrit bu mag la ñu ñëw seet si nag leen tey fekk si nga kenn koo xamante ne doom la ci kër gi jarbaat la ci kër gi nekk Lay Sarr nga xam ne moom mooy ay bëru professeur Sahid Thiam nekk ay loxam nekk ay tànkam waaye fekkaalef ki nga xamante ne mooy Ngagne Diouf Grimaud le nouveau chef d'écrit moom ba dire sax koo xamante ne daa defaat retour am comme back kon tey ji ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci liggéey bi fu mu toll fan la toll waaye waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy performance bi écrit bi def daaw waaye waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy perspective yi nga xamante ne moom lañ jëm ba kut suuf ndax ren ñoom yëngal nañ li nga xamante ne moom mooy mercato bi aywa ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan. Salaamaaleykum mbokk amee internet Sen Gallo comme ni leen ko waxee woon tout à l'heure rek bi nga xamante ne moom la ñuy def suñu présentation écrit bi tey ñu ne leen dañ fiy ñëw fekk koo xamante ne doom la ci kër gi jarbaat la ci kër gi waaye moom mooy borom fas yi on peut dire ndax moom mooy lépp professeur Sahid Thiam muy Ablaye Sarr nga xamante ne liggéeyam ci kër gi ak taxawaayam ci kër gi ñëpp xam nañ ko Lay tey ñu ñëw nawet ak fas fekk la fi nga xamante ne moom mooy écrit réew ni di la nuyu di la ziar. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaaye ñëpp di leen baalu ak di leen baal ak waa Lay kontaan nañ ci seet si bi ñu seet si tey écrit réew yi nee ngi nii ma toog ak sama rakk sama xarit sama confident sama lépp waaw di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla may nawetu jàmm waaw ñu fas yëpp yàlla may la ñu taxaw ci jàmm ba génn jot ci génn ci jàmm ci barke Seydina Mohamed waaw ñu ngi lay déglu di la teewlu. Liggéey ko noonu tey jii ñu ñëw fekk fi ñoom ñaar lañ nar a fas yéene am ak ñoom waxtaan muy Ngagne Diouf ak Ablaye Sarr waaye balaa ñuy xus si waxtaan bi dañuy wax ne ñooy présenté suñu condoléance ki nga xamante ne mooy Papa Alassane Diop nekkoon ancien président CNV course civique daal fi bàyyee ko ñu koy ñaanal suñu borom attaqué ci yërmën dem te jégal kay bàkkaaram yëpp te xaare ka àjjana waaye di wax ne tamit ñooy nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ci Sen Gallo waaye di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nekk touriste di bëggee li nga xamante ne moom mooy fas ñu leen nuyu di leen wax ne nam nañ leen tey Lay première question mooy écrit réew ni ban année la tàmbali li nga xamante ne moom mooy liggéeyam ci course. Comme foofu nga tijjee léegi ci Pape Alassane foofu tam dañ fay jaar ñu ni joxe suñu njaal di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana firdaw si ci barke Seydina Mohamed ci barke Alquran yàlla att ko ci yërmandeem waaye Lay écrit réew ni moom man mënuma la wax sax ban année la ko suñu professeur Nidiaye créé mais xam naa ne daal bu dul 78 79 yooyu fekk na écrit bi commencé démarré mais mënuma la wax date exact wax dëgg yàlla mais nag boobu léegi waaw bay nañ ci suñu waar ba milieu touriste yëpp xam écrit réew ni waaw ndax biñ ci duggeeg léegi daal ñi ngi sant yàlla di wax alhamdulilah di ñaan yàlla yàlla xeeb dolli ba écrit bi fépp fu mu mosaan nit di ko dégg ñu delloowaat ko foofu ci kàttun suñu borom sama rakk ji nag waaw dinaa ko teg ko sama wet te xam naa ne bu soobee yàlla yàlla la fa lay cet fa ñu bëgg dem danañ fa yegg incha allah ci kàttun suñu borom waaw ñaanal yëpp ñu am rek di la wax que écrit bi daal mi ngi nii ñu ngi ci préparation ñu ngi ci nawet fas yee ngi lekk ñax xam nga ñi ngi liggéey daal ñi ngi liggéey di ñaar waaw ci li nga xam ne mooy période bi
parce qu'amna yu bari yo xamné mom mën dañu ci gindi dal dañu ci gindi waaw waaw tay ji 17 victoires suñu ko doon wax tay ji est ce que lay mënuñu wax victoire bi nga gëna marqué daw ci saison bi wa lolou do maaram yëpp xamé nañ ko ñepp parce que gis nañ na mo manifesté lu mësul am sax ci course rawna nak course bu né mais bu ndey fama bi moma dakal ci course yëpp lu tax mu dakal la wa parce que bobu xam nga lay nit da adina dafa doy war dal ndax nit ñi tay fosu ci dañ ko jënd fekk moy daw def résultat ñun ñu jël ko indi ko fi lay fasu bi mu ko indé ci kër gi deful une semaine ay galankor top mais du lepp nga mëna wër di netti wala lepp nga wara mëna wër di wax waaw yalla def ñu ci nekk di ci nekk di ci nekk di ci nekk di ci nekk ba période nawetu daw fasu yi taxaw waye do mak tay gness lobi akasumaay de ñew na lang nak mom ñom ñaan ñoy gëna lugalo nay faama der do mo habibi la war illustrity elusive qualité moy nonu joxena ben longueur tay ji tebet nañ ñi lugalo fi la juddo ba yabal der moko juddulu joxal ki ñam dene moy professeur zahir jam nay faama der gën akasumaay deuxième position troisième position à zéro quatrième position mam baal mo fa nek dawal na gi nga xamantene moy mam fat cham ak iliman nday faama der ñi gëreem nday faama der ñi gëreem waye gis na ko suma ñu dul ko gën kawas di ko ligal nga xamne muy xel yi mu ne garawal ci bo xamne rawal ci bu metti la waye ndey fatmo mi ngi ci garam ab lay noy batay nga deug ndey fama der khabibi ak gayam ne ga doomu garusa par garuda jilder asder morder baba der walu ko lo yenguna tay ji bu fekke re rawna di def exploit bu kenn mu deug ndey fama der ni ñew 2 ans met bi mu ndey gëdë ga gawor ka suma deuxième position troisième position iliman quatrième position dembe sak cinquième ndey fama parce que dund nak mom lo xamne amana heure bi mënon na wax ni du mom lay gisseti quoi mais kon dañuy sante yalla ñu tok ci du gor gorlu bu baax bo gisee man la tam adin ki mi ngi ni duma bayima fen dama ko daan tok ñu ci wo di ci waxtaan man mom mom dara reeru ko won malgré mi ngi won sen écrien kon ma ak mom amuñu reero parce que ku ci ne li ngay yene sa bop lu ngay yene sa bop mom ngay yene sa morom man tay bu nekké ci ciuri ma gis fas wo xamné naka sudul non dana ko wo ñu waxtaan ci mom su gisé sama fas naka sudul non daf ma ci wo ñu waxtaan kon rawante wuñu ku ci né nak bëgg nga honneur sa honneur bop mom fa mu né di liggéey bëgg na fa am honneur man fi ma nekk di liggéey bëgg na fa am honneur dégg nañ ci nak lu né ñuy ñafé ba fekk champion bi yalla def ko mu am 11 victoires ñu fekk ko logo raw ko waaw numéro ko premier kon dal moy premier bi rek na mo gëna marqué ci premier mais dal tamit bon jour nga préparer ba japp ne bo démé tay di mom da ngay indala ndam nga dem am nga dem daari am déception non du que du question dem sax parce que man lay dama la koy wax grand prix daw wallahi azim yalla momu tim kun dé ak nak sa bammel man lay yaakarona ni bu rax fas du dox ci digënté bok tableau bi man yaakaaron na lol te fasu melon na tollu won na fofu mais nak jam ak pexé yalla ak dogal nit ki lu yalla dogal rek dang koy nang parce que lo tok di len dika netel rek jigna la xeyna dafa jotugul parce que bo bo legi damay toy ne ci pané bi di toy nan 20e bi lay wër 20e bi lay wër ma sama rak nak ñew na and ak man ñu gnu ko yalla ko suñu borom defal ci barke alquranul karim bu sedd guuy lol rek lay ñaan 20e bi rek inshallah ci carton yalla lol dal moma xaw tout c'était metti wuma parce que dama li mbiruk suñu borom la mbiruk suñu borom la mais xamna ne bu dawon ci grand prix bi mais nak nañ santat yalla quoi lol yalla dogal wax nga santat nañ ko santat lol yalla dogal legi buñ jige ci lolou tay ji ñu gis ne performance yi équipe bi def dal jek 13 ren 17 dewen fa lañ koy xaar sante la yalla lañ dawal 30 journées ñu am 100 victoires 100 de la bëgg sa nga bëgg sa de la bëgg inshallah ci carton yalla lañ lay bay yeen dara rek dama dugg jur nga nga ngom bëtt waaw di ni nak sama copain sama gaane cheikh bey lay gis nga milieu bi
xawma li dana jall xawma du jall la ñun ñepp ño bok ndek bay fas yi tay bu ci dag ci moromam lay jël kon ñun nit te yalla wacce ñu ñu gën ño fonk ci kaw suuf kon ñun war nañu mëna bëggante rawante nak lañ wax mais fas yi ñoy rawante ñu rawante wuñu nañu fexé nañu défaré pomi neex baax du fo sax liggéey bi baax ñepp gis ci seen pop waaw ñaan yalla jamm ñaan yalla nak yalla may ma mo war cheikh bey ci atmi ñu jëm sama copain cheikh bey mo war ko légui thomas yow dag ñuy joxal non ak thomas mercato bi ren ni nga yëngalé bala ñuy dem ci grimo lu waral lool lay man dama lay wax gis nga ñi du khalis du dara ki tay amna dama koy wax amna proposition bo xamné romu na xeyna tay limi am mais bo gisé man damay nit ko xamné mom bañu dalé and du légui ki dama ko daan wax damaul teddi eh damaul teddi mu juk dem teddi musuma xolé beut bu ñaw musuma xolé wax ju ñaw ta bama waxé ak mom mu wax ma kaddom du sax ren lolu du sax ren bama waxé kaddom mais dama nan adina lu jot rek yomb fi mu delu ci ne fi kërëm la dé ñëw fi pour liggéey dé kërëm la té ko yor sa kër da ngay bëgg mu bax té bu soobé yalla dana ko défar mu bax ci carton suñu borom danañ ko déllowat fu mu né mercato bi mom gaay li ñu mais lay dañu wara rom fofu sa lay dañu wara lay liggéey fas metti na liggéey fas doto am say mbokk danañ la méré say mbokk danañ la méré say xarit dootu ñu lu gis parce que liggéey bi lim laaj la dang ko tejj xam nga lo tejj wara to ko sori moy instant bi sa des fois boy bari lol ngay xul ak ñom amour fas bi fekke nek na ci yow amato fenen soxla fas wi rek parce que chaque jour lu ñuy wax honneur bi mom ngay bëgg honneur bi confirmation da na ra mom am deet major moko rawon da mom père major ci wat na il a un joker qualifié il a un joker international lay ci bi bi yuxuna ci bi bi yuxuna ci bi bi yuxuna major o gis espère major o gis espère abidou ma ñewna dana mooy perspective bi perspective buñ koy wax mooy maanaam fi liggéey bi jëm déwén ekir réew ni ñu gis ne ren li nga xamante ne moom lañ def ci ay transfert ci wàllu fas ak wàllu li nga xamante ne mooy joke ak entraîneur daa di def ay action yoo xamante ne daanaka ren mercato bi moom quoi qu'on puisse dire dañ cee yëngatu bu baax a baax waaye tey jii ki nga xamante ne moom mooy Ngagne Diouf tey jii nga xam ne moom it liggéeyam ku ne xam na ko ci course yi nga xam ne ne fu mu jaar rek bàyyi na fa empruntam fu mu jaar rek def na fa loo xamante ne tey jii mën nañu wax ne kenn la ci li nga xamante ne mooy chef d'écrit yi Ngagne ñu nuyu la Jaar la lu bëree bëri. dello Jaar nuyu sa waa télé bi nuyu waa seen galo yëpp nuyu seen galo yëpp. di leen sargal bu baax laaj sess bi ngeen ñu sess di wax ni kontaan nañ si bu baax a baax a baax waaw. tey jii nga décoré ko ci mel ni l' international mun jaay gajëga ci léegi écrit suite indaale ko décoré sa Yomar Gueye joke révélation jël ko indaale ko waaye décoré say entraîneur daal di indaale. tey jii loo ñu mën a wax ci li nga xamante ne moom mooy bougement yooyu nga xamante ne def na ko bi ngay ñëwaat. wallaay loolu boo gisee xam nañ ni joke yi nga wax nii. ay joueur lañ yoo xamante si am na ñoo xam ne jaar nañ fii yàgg nañoo liggéey ak ñoom xam nañ liñ mëne quoi kon ñooñu bu leen décrocé ànd ak ñoom bu leen décrocé ànd ak ñoom def li ñu war a def rek dañuy am yaakaar si ñoom parce que xëy na doo leen defaral fas ñu di la ko yàqal après waaw moo tax nag ñu sawar liggéey ak ñoom ku mel ni Mounjaay Gadiaga Miamar même am na si entraîneur yoo xam ku si mel ay ñoom Fako entraîneur yëpp daal ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla mais am na si ñoo xam am na fu ñu jaar ak ñoom ba doy nañ ñu bokk ak ñoom fas looloo waral loolu am daal. gis tamit en même temps nga daal defaat li nga xamante ne mooy recrutement ay fas lan la li mu fi fekk dafa doyul nga daal dolli wala fu mu toll nii da nga am pression boo xamante ne moom nga àndaaleel ba bëggoo benn turu daal di fee daal di am faay. boo xoolee loolu yàgg na fi am paa bi boo xoolee musul am année bu mu jëndulee fas waaw ak lu mu mos a xew dañ daan raw course yëpp mais bu course tëjee lu baax lu mu gis da koy jënd parce que moom fas la bëgg te rawante la bëgg. waaw loolu moom yàgg na si kër gi wax dëgg yàlla saison buñ fi nekk buñ fi nekkul yëpp chaque année dina recruter ay fas dugal leen si këram
parce que lolu mom moy lim bëgg mom fas da bëgg mom fas bo da nga wax mu le course fim jëm fas du doy la lay wax parce que course mom chaque jour rek amna yene bu mu ci xol bo waxe mu le course kanam touti nit dina ci bëgg duggu du ci duggu lolu mo waral mom lu mu ci def mom day japp ni lolu moy doxal course ba taxna ay jënd fas ak défer course mom da cey sawar parce que mom yag nako wax néna da daan jënd fas ñu naan da dof jënd fas bu cher mu ñu ni da dof mais da xam fi course jëm dañuy ñaan nak mu fekke fi course jëm mom wala dañ koy ñaanal mu fekke ko parce que amna mewel bobu da koy wax ba légui course fim jëm agaguñ fa da koy wax néna day jënd fas 15 millions ñu ni wa ki dafa dof mais course day romb fofu té am nañ ci yaakar ñun ni course dina romb fofu parce que mi ngi am djégo touti quoi laay li nga xamantene mom moy fas yi nga xamantene am nga ko ci catégorie yi nga xamantene am nga ko tay ji catégorie bi nga xamantene actuellement ñum nga bëgg nangu daw bëb yi yene ko téy té ñun ñëp yegg nañ groupe 1 est ce que groupe 1 yi dañ leen na réndil problème ak légui yeen catégorie lañ mëna japp ni égir réew ni ren fu mu toll ni yi ci yi ay cible la ci ñom ñu mëna japp ni war nañ ko mëna nang comme nu nga waxé muy groupe 1 dañ ci am yaakar pour les 3 ans pour les 2 ans groupe c catégorie yépp lay non mais dara mais lolu dara lay ben façu baax rek mëna humilier 10 yama may yoruma ben de yoruma ben yima yoré dama leena gëm ma ci gëmul bu ci barki rasulallah bi ma ci yor bi ma biñu gëna xam muy bi yek mom la gëna gëm man fim toll ni waaw moy ban moy tay fasu melni li ngeen tan mi tay mom la gëna gëm li ngeen tan mu ngeen ci créel gaay waaw yow lolou dama ka gëm lay hein lay lay barki alquran mais bebi daw buñu len bolé sey sax ñu créel billahi wallahi taala lim la wax deug la hein lim la wax deug la de li duuf ci cin li yef li duuf ci nag yef xaju ci cin li lay nan tek suñu baram fofu jallati lenen tay ji ñu da def nga après lu mat 7 8 2 ans lolou tamit lan la wa 2 ans c'est la bok lay 2 ans xam nga moy relève motax 2 ans dafa bok ci course dafa neex course 2 ans dara daxo course 2 ans relève la dal wa ba taxna ta tamit dafa bax ci course 2 ans day ubi xam nga tay nga ñew dawal ñu ni parti nga dawal 2 ans raw taxawé né dafa neex trop wa dafa neex ba taxna am nañ ay moldal yo xamanté ci am nañ ci ñom yaakar trop waaw di am yaakar tamit bu ñëw ñu wone seen bop say 3 ans daw raw leen 2 ans 3 ans est ce que ñu ñu leen xaar waaw baña xaar loolu du dara lay bo xolé daw bi ñi dawal 3 ans daw sa façon leader xeyna amon na tourni bay won nañ ko xel mais ñepp gëmuñu ko won bo xolé ñu ñoo doon liggéey rek ba gëmal ko suñu bop da bo xolé chat moñu dugg rek mais biñ ñëw amon nañ yaakar ni falul won ben 3 ans ta fasi non la fa démé fasi soranti won défar la rek té yi ñu mënon daw ñun dañoo yor yo xamanté peut-être da nañ placer daw mais ba ni may wax ay yow man japp na ni tay bu ko soubé kenn duma man 3 ans lool la japp dé waaw lool la japp mom ma ci lié kay té gëm na ko tamit waaw wax dëgg yalla gëm na ko waaw bu mu doon wër Sénégal kuy japp gaynde mën na ka dem wër ji néna mën 3 ans dara ak groupe 1 yi lolou dinañ ci xam dara mais tay ji benen question bi nga xamantene mom la am liguey bi est ce que tay ji ak numu démé ni est ce que amul ben pression bo xamantene am nga ko amul pression parce que liguey bi comme numu la ko waxé liguey bi nekul li am ben pression parce que dañuy and liguey tay yag nañ fay liguey di and sama gi lay sar mi teggu ben pression ñu bokk affaire bi xam nga ba ni ma waxe yow lu ma ko laaj daf ma na lo bëgg def defal xam nga lu ma la amul ben pression bo xamantene am nañ ko ci liguey bi parce que bu yalla defé jamm xam nañ fiñu wara jaar ba fasi bax te lolou mom den ci xar sun tangu tubey amo pression wu liguey ci manam joge ci keur gi fi nga bay won nga fekkat ka ñu wër ben 20e bo bele yow ñu sas la ko nga indi ko ben ñaarël bi nga gis evolution bi keur gi am ci 2 ans yi quoi comme plus dur amna ben instant ñu newon ci descente mais legi ñoy ci montant ñoy yek da nga am benen bi moy nga fekk ekri yo xamantene ñom tamit fi ñi teyé nenañ duñ ko bay lolou du ben pression bu yow nga non amul pression lay affaire bi lié lé rek amul pression dé yalla xamna ko duma teud sax ba xalaat ni pression gi man dama japp bu mo defé li mo wara def rek bu mo ñëw dina appliquer li mo wara appliquer lolou kessé la tay maangi dé maangi wax deug yalla jappalé bala ñu tej ben anecdote ci goor gi ku nekk jox ma ben anecdote ci goor gi ak liggéey ak mom est ce que neexna est ce que yomb na liggéey ak sahir wa si yomb na lay parce que du la soral nak té lo bëgg mëna ci taxaw muy matériel fas yi fas jënd matériel fas jënd ration fas amul ben problème tayit bo xolé du la soral parce que mëna li ngui koy gis bëriul dang koy dégg rek wa dang koy dégg rek
motax liguey ak mom jafewul quoi liguey ak mom jafewul wax deug yalla comme niko nit ñi waxe melul nonu quoi par téléphone ngokoy dégg té lo soxla mu yonné lako mu ñew kon koku sonalu lo ci dara mais sas bi kay ñun ñokoy yor parce que luñ bëgg luñ ñu fassi mangé nako mu yonné ko mu ñew la motax liguey mom metewul jafewul dé jafewul dé wax deug yalla tayit bo waxé mu la rawanté du dem raw rawanté la tuddu waaw mom ndokay wax néna boy dem da nga yobale ñaar yépp dara du ko bét dal mom la jafewul dal lay mais bay di bo ñu doon netale anecdote ci mom lo xamantene manam lu la marqué ci mom goor comme non bari na lay lol kay lol bari na trop lo marqué ci mom bari na parce que rawante kat la quoi rawante mom daana ma ci wax yo xamantene ci ni dang koy gis ba bo waré neexle sax wara dem course ba lu ci ëpp da la koy wax waaw parce amna ci ay tak yo xamantene ci mom ci bopam sax da koy am da mom day genn néna ma dafa wax ni ma day genn sax dem course yoon bi bu genné kërëm tag rek amna nu yoon bi démé rek day japp ni day neex amna nu yoon bi démé day japp ni du neex daf ma koy wax néna ma daan genn lélé dajé cortès mu wara dem grand prix genn kërëm dajé cortès bo xamanté ci da koy genn Dakar day japp ni yoon bi day daal di neex waaw parce que dara du ko té waaw xam nga yoyep ay takal yo xamanté ci ni bo lé bayyi xel ci lim lay wax sax bu yagge da ngay am lo xamanté ci ni dang koy démalé ngi koy démalé bu naré neex sax dang koy sentir ah lol mom wax deug yalla takala ci mom bo xamné ci yag na koy wax quoi ma sha Allah man chaque jour dafa am ben carte néna ko su yakko ñun la su baxé mom la té lol luma gëm la ko xamné dara fas bugul mu tardé bu tardé ci ñun ñoko lajul kon koku dañuy ñaan yalla rek guddu fan té lay mo xala dara dé c'est à dire wax ci sa mbokk dafa jafé mais lay billahi buñ ko jégé won légui kursi dem fu sori barki alcorane lima lay wax luma xam la man luma xam la mais wax ci sa mbokk dafa jafé parce que nit ñepp dañu am fuñ koy déggé mais buñ ko jégé won wallahi kursi dana wéssu lu upp fi dana wéssu lu upp fi mais nak dañuy sante yalla di ñaan yalla xeyna dafa jotugo rek mu joté dana yomb mais bari na anecdote man tal bi muy raw 90 bi ñuy jip caméra suñu auto dafa pan waaw fekk suñu chauffeur bi mbop def gasoil plein am racol bu fi sen xoluko biñu jip caméra auto bi pan maay nan ko billahi bu la goor gi fekke fi tay rek ngay dé dék rek goor gi lu wara ma xana pire ba fofu mi ngi suñu ginaaw te ñun gisunu ko bimu wacce ci kanam auto di xol dama wacc yam ci mom rek mu xol ma ni la ba def waaw ni wallahi azim fasi samedi dara ñew fi ci jor gi samedi fasi dox rom ko dox romb la def ni mu na la diw ak diw ak diw raw nak yalla ko yor waye bu suba danañ la dawal ba nga contant waaw samedi dalay wax lolu ne la samedi suba ne la suba ah yalla mo xam raw mais danañ la dawal ba nga contant man heure bu moko waxe damay contant parce xamna na fasi buñu demé dañuy raw waaw dañuy raw tam te la ngaj wax ni rek bo xé dimanche matin mu wola xam nga na naka fasi na ngeen faraane ba ñepp ngi jamm ngeen waxtaan affaire yoy nga talal sa loxo mu tari ay saaru alquran yu neex yo xamne dang koy fi nga tok ci telephone diko deglu dang koy yek waaw mu na nak dem len bu len xex bu len xulo dem len ci jamm ñew ci jamm lu len fa suñu borom bay ngeen xamne lool awante lañ wax waaw dimanche ak morom ni sorewut ngeen defaraat waaw lool mom dara ñu ko yobé muy dal ko xamne kenn la ci ñun dal kenn la ci ñun parce que xamna ni mom course amatul dara lu mu ci wone xeyna ñun ñi ci nekk di domam di jarbaatam bëgg bëgg rek moko ci téé waaw mais yalla nako suñu borom gëna taxaw taxaw ñu ñun ñëpp taxaw mbolo mi julit ci barke sayyidina muhammad ci barke alquran yow it di la gërëm di la remercier parce que li lañu bëgg parce que sa média dara mënul avancer fiñ tollu ci monde bi mo tollu non politique bi dafa avancé parce que média yi moy yobbu fu dara nekul média mo fay def dara moy limay wax rek motax chaque jour micro yi ñi koy yor yor caméra yi nañuy xam lañuy liggéey xam nañuy waxé parce que tay ku né Ablaye Ndoye da nga nan écrit ciut mais tay bu togué ci plateau mënul feñ kon lolu ndinkane suñu borom mo koy def ci nit kon ñepp rek ñi nga xamne dañuy yor micro far mom kenn duko téré kenn far non sa doom ji nga jur sax amna ko ci gëna bëgg ko kenn duko téré kenn mais bu
intérêt mbolo taxawé waxal té ndax mbolo bi parce que lolu moy avancer parce que bu avancer rek ñepp gis sen bop waaw ñepp gis sen bop moy lama la wax rek ñun ñepp buñu yoré dépenser buñu démé marché duñu am luñu jënd amu ñëriñ mais fait marché bé ñuy jindé nañ ko défar bu mën ci am lepp nga xamné ñun ñepp buñu yoré suñu dépenses dépenses moy ni rek mercato bi nga wax ñi nga jënd fas di wut ay entraîneur di def yoy mais est-ce que course ba ñuy jëm da na ko jar kon lolu té ñun la du kenn duñu ko défar ñun les acteurs ñokay défar na ñepp mako ñepp tax doon ben yeneen ta jam tekki nuxu reuy comme nima la ko doon waxé ñu fexé nu course avancer bu avancer ku ci raw ben dimanche gis sa bop té xamné du lay rek wara raw wala ngañ rek wara raw non ku ci dimanche jot rek bu soobé suñu borom dang ko jël ci carte nu suñu borom di ñaanalat ñepp jamm rek tay gi mo de la fin sa mo de la fin ak bu fekke na amna lo xamanteni bu bëgg nga ko waxta laaj ñu la ko lan lay doon wa moy fiñu tollu ni xalé yi ñi ngi liggéey ñi ngi ci all bi di gobi di préparer mais lay course yi buñu saganaté daw 29 journées lañ dawal ren luñu dawal 20 kon amna pertement bu reuy baxul ci propriétaire baxul ci entraîneur baxul ci chef de écurie baxul ci jockey té ligéy boy ligéy da ngay ñaan yalla avancer parce que bañ fi dawalé 20 journées ñepp gis nañ ci sen pop neexna xam nga mais kon train dañu waral ñu na ñi ci 30 journées wala 30 quelque wala 40 parce que fofu lo ligéy bi wara tollu parce que lay taxaway fas mëna doon 1 mois rek hein 1 mois rek nga taxawal ci fas liñ ci bëgg taxawal li ci dess mu ligéy kursi war nay mëna ibi décembre dawal nañ fi ay décembre ak yoy mais togaay bu yag bi sax amna lo xamne baxul ci jurgi togaay bu yag bi baxul ci jurgi mais bo bëggee ligéy 6 mois tok 6 mois kok fan ngay dajalé fan ngay amé lo yobbu sa kër fan ngay téké day metti bo ligéy 6 mois tok 6 mois la nga ligéy 6 mois yeb lékkat nga ko 6 mois yi koku dërëm mëno ko denc moko denc nañu gaay dal jëma tapé xoli ñu tok ñi wara waxtaan tok waxtaan su ko defé ñu jëmele mbir mi téla tijj course yi waaw lool rek la amon di del wad nuy ñepp rek dal yalla bu baax rek di wax ni lay ligéy bi da comme nu la ko waxé rek dañuy ñaara ñepp jamm xam nga comme niko lay waxé tamit ñu dimbali ñu ren rek ba affaire yi téré ubbi pa liñ dalan daaw ba ñu dal parce que daaw bo xolé affaire yag na trop té affaire ñun duñu xaar ñun suñu saison mom bu joté da wara ubbi ñu nekk ci jamm parce que lo gëna yéxa ubbi rek yow affaire dula xaar ndax ñun nawet mënuñu ko dawal amuñu terrain yo xamantene gis nga rek numu démé dem nga fi japp nga fi grand prix mu am numu démé kon dañu war bu ubbi joté ñu ubbi bu dawal joté rek ñu dawal xam nga tel ko def di denk gaay rek ñu défar fas yi rek fas yi baax ndo ñu gis course yi neex di ñaanalante jam lay di wax ni dal lima la waxon rek man mom amna yaakar bu baax tam ci lima lay wax yow na xama ay reela lay def mais xolal cb neexuna tok ci tangam bu baakha baakha baax neeko noble sama way la yow marke noble rek pass ma cheikh bi cb noble sama way dara lay no dama koy ñaanal quoi sama gaal wax deug yalla te xam nga rek amna num dewe amna yaan buñ ko yaan tawé dama ko ci ñaanal parce que mom sax lu ñuy waxtaan wax deug yalla dama koy ñaanal baakha baax barki sayidina mohammed sa borom baax la xam nga ak yow mi te galé bo tamit suñu galé la papisña xam nga di nuyu ñepp billah wala di leen ñaanal jamm salam di ñaan sama doom ji nekk fofu tamit nak père fina ma nga ñaanal lay bu baakha baax xam nga rek moy lolu waaw merci lay waaw mo ngi non rek comme niñ leen ko waxé won amé internet téléspectateur j'espère que né contane ngeen ci waxtaan bi nga xamantene amal nañ ko ak suñu ñaari ndaanan yi way waxtaan bi nga xamantene am nañ ko ci walu lu jëm ci fas ngeen dégg lay li nga xamantene indi naka comme li nga xamantene mom moy ay conseil girimo waxa tamit comme li nga xamantene mom moy conseil ñu jëma fexé ñu télé tidd saison bi ndax danaka fu mu toll ni gaay tok nañ togaay bo xamantene yakamte nañ tamit waye tamit ngeen dégg li nga xamantene wax nañ ko ci saison daaw bilan bi nga xamantene def nañ ko waye perspective yi nga xamantene girimo dégg mu daar kay wax mom tamit kon yeen écrit bu yobo ngeen préparé lum leen wax rek deug la ci mom da ngay fowé rek bu mu doon deug ci mom wala mu fowé ko bu mu baña doon deug ci mom kon bu yobo ni ngeen préparé di leen wax ne ñu ngi jëm ci yeneen liggéey yeneen numéro ak li nga xamantene mom moy nawet ak fas waye di wax ne contane nañu tay vraiment ñew waxtaan ak ñom parce que honneur la parce que écrit la bo xamantene monument la nga xamantene ki borom
nénañ leen mom moy référence li nga xamantene moy propriétaire yépp mom moy li nga xamantene mom moy monument bi maga mag bi. Kon professeur ñu ngi koy ñaanal yàlla suñ borom bàyyi ko fi mu koy yàgg di ko mën di ko yàgg di ko teewe di gën a yàgg di ànd ak xale yi ak milieu monde turfus bi, ndax gis nañ ne tey jii gis nga keroog rek biñu demee Palais de la République ni nga xamantene traitement bi ko président Macky Sall traité. Kon tey jii loolu noonu honneur la ñu am la ñu am pour mën a ñëw ci këram tey daal di waxtaan. Waaye tey jii nga dégg ne moom mooy borom ki nga xamante ne jàmmalaay ak comet borom laawla cat borom biddiw waaye borom ki nga xamante ne moom mooy buraax ak marimar taal bu yàlla taal bàkk. Tey jii buñ fi nekkee di ko limal ay façon mën nañ fee fanaan lu mu def ci course bëri na. Kon honneur la woon ñu daal ñëw fi waxtaan seeg gars yi waaye di leen waxan tamit ñu ngi ci liggéey boo xamante ne bu am solo la. Waaye di wax ne ñu ngi remercier ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne tey jii seen galo liggéey bi du laal suuf loolu lañ bëgg. Fépp foo xamante ne fasang fa wala borom fasang fa wala écrivain fa rek incha allah dinañ fexe daal di dem seeti leen indil leen ñooñu waxtaan ak ñooñu ndaxte tey jii loolu mooy yitte li nga xamante ne moom mooy seen galo. Tey jii seen galo dafa bëgg beneen liggéey boo xamante ne autrement bokkul ak ni gars yi doon demee. Waaye nag di remercier suñu caméraman bi ñu àndal tey muy Alain waaye di remercier Golo Recruteur di remercier ki nga xamante ne moom mooy suñu administrateur directeur général bi Bibo Serif si di remercier coordinateur émission bi nawet ak fas muy Pierre Diawara nga xamante ne moom mooy suñu lépp Mame Ngagne ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Waaye di remercier suñu bailleur di Papis Nia nga xamante ne lu mel ni suy am ak yeneen émission ça demande des moyens mais à chaque fois suñ soxlaa du hésiter pour mettre ñu dans des conditions yu ñu mën a defee suñu liggéey. Di remercier ñëpp ñoo xamante ne rek ñu ngi seetaan li nga xamante ne moom mooy seen galo ak képp koo xamante ne tour fis nga borom fas nga amateur nga ñu ngi leen contaané gis nañ encouragement yi gis nañ li nga xamante ne mooy soutien yi incha allah liggéey bi du laal.